أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي مراشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci jotaay yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret. waaw ci benn secret boo xam ne bu am solo la boo xam ne mbokk yu bare dañuy faral di yónnee message di ñu ko laaj donte nag façon secret yi sax daawun bëgg di ci sori waaye ginnaaw ñu koy laaj bari na moo tax tey ñu ne nan leen ci junj bii rek muy secret boo xam ne bu yéeme la lool ci wàllu fay wax. mbokk yi secret bi de war na ko ci yàlla coow lu mu bari mbir lu mu danse ak lu man di doon nii ñu koy waxe boo ko ka defee incha allah rabbi coow li kamaj lay def ak lu man di doon nag coow li kamaj lay def. bala ñu ciy gën a sori ñu def ab fàttali comme nañ koy faral di defee di la wax yow mi gan ci page bi tey doog a topp suñuy vidéo boo abonné ko ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di wax ne yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 numéro bi WhatsApp la. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu maanaam da nga soxla garab yi kattan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi lay xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ci boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi dañ ci jot ci ni mu gën a gaawee muy 77 684 28 ñu dafa fàttali bu gàtt ci njariñ yi nga xam ne garab gi di mos xam ma làmboo na ko. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne ku bari jëriñ la garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax a baax garab la goo xam ne day dundal wala njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko. képp ku siitewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 foo man di nekk rek incha allah boo ñu contacter di nga ci jot ci lu gaaw. mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey muy secret bii ngeen di gis. secret bi nag am na ay mbir yu néew yuñ ci nëbb waaye secret la boo xam ne njariñ yu bare la làmbool te secret la tamit boo xam ne xaw naa laal xam-xam bu ñuul waaye nag képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga def ko coow lu mu bari kamaj lay def. am na yenn secret yoo xam ne nag joxe ko publiquement risque la donte am na ñoo xam ne njariñ rek mooy li leen ci tax a jóg am na ñoo xam ne lool rek moo tax dee suñ mën a leeral dëgg niñ koy defee waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko lool contacté ñu ci numéro bi muy 77 684 28 incha allah bu boobaa bu gisee say mbir xam ne manees na la kaa baaxee te doo ci lor nit incha allah dinañ la ko baaxee waaye secret la boo xam ne amut maanaam xaaral ma dem te ñëw boo ko defoon tey balaa 24 heures di jëf ya kamaj lay def
muy baat yi ngay gis sakakum malakokum naraka comme baat yi nii nga ko gisee nii rek noonu lañ koy bindee xëy na du ñu dugg dëgg-dëgg ci kii yu bare ndax bëgg xawoon na bi